Arawlu leen nu sant Soxna Jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara. Arawlu leen nu sant Soxna Jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara. Bu leen ma tàngam lu bu leen ma tàngal. Yéen samay doom dangeen ma doon laaj kan mooy Soxna Jaaratullah. tey dinaa am mbégte lool ci xamal leen tuuti ci sunu maam Jaaratullah ndax ngeen man koo roy. ndax xam ngeen ne Soxna Jaara Mariama mooy turam dëgg. mi ngi gane àdduna ci atum 1833 ca Mbusoobe Jolof. génn àdduna ci atum 1866 ca Poroxaan. dundam fanweeri at ak ñett rekk la. waaye ñaari waajuram yu baax ya ñoo ko teel a waajal. Sëriñ Ahmadu Buso ak Soxna Asta Waalo ñoo ko teel a yee xamal ko yoonu baax wi rawatina yaayam jii di Soxna Asta Waalo. jàngal ko alxuraan ak xam-xam yar ko yar bu rafet mu teel a bari xam-xam lool di jëfe it lam xam boole ci yeewu ak yiwe fegu jom ja bari lool ak sutura sa di jaamu yàlla fu mu tollu nekk ci warteefi diineem di sàmm boppam di woor lu bari fonk julli lool ak saraxe doon nit ku am jëmm te sawar lool doon ku teey te tabe. lii moo tax mu teela doon jaaratullaahi mooy ki dëkkaale ak yàlla. lii nag tax na bi mu tollee ci dem kër dafa xamoon lim bëgg lool ak li ko koy may ngir ak takkoom akuk dogoom ak pëstéefam bu kawe ba waatoon na ne sax dina am lu kenn mësula am. moo tax mu topp ab sëriñam sëriñ Maam Moor Anta Sali di ko muñal di ko suturaal di toppatoo donga ya bu baax di leen jëfal te yàlla rekk tax. jox ñépp cër rawatina nag ay bokki daaraam. mësula juyoo ak ndigalul sëriñam ba ni muy amee ngërëmam. daan yar ak njabootam bu baax muy sëriñ Mamor Jaara sëriñ Tuuba sëriñ Habibullahi ba ci soxna Faati Mbàkke di toog ak ñoom donte ay ndaw lañu woon teewul muy wax ak ñoom di leen yar ci set ak sell di leen fàttali jaar-jaari nit ñu baax ña di leen wax ne ñoom gaa yu baax ya bokk na ci seeni baax dañu daa taxaw guddi di naafila. boobu nag la sëriñ Tuuba tàmbalee taxaw guddi te booba ndaw la lépp ngir yarub soxna si. Soxna Jaara nekkoon ku am sutura lool te mën a denc mbóot maanaam sekkare. sëriñ Tuuba mësuta jëf-jëfi ndaw lu ne feeñal na ko ci xar baax lu jiitu ak feeñam jamono ak ginnaaw bi mu feeñee jamono. waaye soxna si nëbbal ko lépp suturaal ko mësu koo nettali kenn. sëriñ Tuuba sax daan na wax naan soxna si de sant naa ko bu baax a baax ndax dama suturaal. yéen samay doom jigéen ju jàmbaar mu ngi nii fanweeri at ak ñett mu jàng lim war a jàng lépp topp ay waajuram ba am seen ngërëm topp boroom këram ba làq ngërëmam yar ak njabootam siggil am réewam ba bokk ci jigéen ñi gën ci àdduna am lu genn jigéen mësula am te dootu ko am te kenn xeexalu ko ko. jëfi boppam ak liggéeyam bu rafet la yàlla faye ko daara joo xam ne ay téeméeri jigéen ñoo fay mokkale alxuraan di fa xame seen diine ak lu aju ci seen warteefi àdduna. ñépp tudd Maam Jaara te kenn du fay. daara jooju nag ma nga ca dëkkam ba di Poroxaan bokk ci dëkk yi gën a gaaw ak màgg ci Sénégal. Soxna Jaara mooy ndab lu sell li yàlla yàkk sëriñ Tuuba mi njariñul mbindeef yépp kon ñépp amel nañu ko njukkal. jaaraama Maam Jaara. jaaraama Maam Jaara ko am ay xar baax yaa kawal sa dooma feeñaluk baax. jaaraama Maam Jaara kuy faj aajo
yaa kawal sa doo facu naajo jaara mam jaara ko am widaaya yaa kawal sa doo ma am widaaya jaara mam jaara ko am tey junne yaa kawal sa doo ma jommal jinne